yéen a ngi déglu Baol Média FM la rajo de la jeunesse rajo bi jóg ngir taxawu jigéen ñi. محمدنا مختار في القدم وهكذا رنا أيضا حينما نزلت أم الكتاب على خير الورى الحكم وصلي يا إلهي وجزينا أبدا. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi nga xam yéen a bàyyi xel seen rajo Baol Média FM bisimilah tey jii ñoo ngi fii ci Mbacke ci kër Serigne Omar Ndiaye ñu gën a Hadj Omar Ndiaye maa ngi nii ànd ki nga xam ne moo fi teewal mooy xalif Serigne Ousmane Ndiaye ñi nga xam ne mooy xalif général mooy xalifa Serigne Baye Omar Ndiaye Atoumane tey jii nag di bis bi nga xam ni moom la daan taxawal mooy gàmm goo xam ne am mu jot quatrième bi waaw bisimilah kon dama lay bàyyi rek nga présenté wu boo defee ñu demaat seen waaw mbooloo maa ngi nuyu waa Sénégal gi yëpp rawatina région de Diourbel Mbacké ak Touba ndax ñun dañ ñoo yar ci taalibe bu ma taxawee ci suuf si ki may njëkk a nuyu mooy xalif général des Mourides sëñ Sidi Maxtaar ndax gàmmu gi biñ koy waajal ci moom lañ njëkk a dem ajuma bi weesu rek laa toog jàkkaarloog moom mu ñaan ci ne ma dana dox te am na nag seede kon nii mu mel ni ndax ndigal lañ ñëwee woon ci moom mu kontaan ca ndax xam ne gàmmu yonent bi la ci sëñ bi moo tax dafa yàgg a wane loolu ku ne ku seetlu sëñ bi Maxtaar xam ne nitu diine dëgg la ak xat ginnaaw loolu gàmmu gi nag bi mooy 84e édition dama wuutu sama mag ju baax ji Alaaji Babacar Ndiaye moo ko mujjee yore moom ci dëkk bi la nekkoon ñu bari xamoon nañu gàmmu cosaan la ay mag ñoo ko fondé ca jamono sëñ Babacar si jamono sëñ Babacar si. kon njëkk a ah ku ko njëkk a taxawal. kii ko njëkk a taxawal góor gi Atoumane Ndiaye la ak ay doomam su ñuy wax Ousmane Ndiaye Atoumane ak Omar Ndiaye Alaaji Omar Ndiaye Atoumane ak it ay góor gi bu Camara Baye Ndiantou Dieng ñooñu yàlla leen yàlla yërëm ay mag lañu ñu ñëwoon ci dëkk bi yàlla leen yàlla yërëm te taas seen barke ndax liggéey nañ liggéey bu rëy loolu di law ba ci Ousmane Ndiaye Atoumane ak Omar Ndiaye Atoumane yore ko Ousmane Ndiaye Atoumane génn àdduna Omar Ndiaye Alaaji Omar Ndiaye Atoumane yore ko ba génn àdduna suñu taawu papa moo ñu yar man ak kii génn àdduna bu yàggul Alaaji Babacar moo ñu yar ñu Matar Ndiaye du ko sellu lo ñu yar ba loolu amee bu mu génnee àdduna Alaaji Babacar yore ko ba tey yàlla dogal mu nekk sama loxo may seen jawrin rek ñoom gàmmu Rasulullah lañ ko góor gi ma ci sa biir moo ko njëkk a gàmm donc nga xam ne yàgg na boobu ay sàkket lañ daan def boobu ñun jiitu la si jiitu waaw fii ay sàkket lañ daan def am na ay mag yoo xam ne mag lañ léegi ne masaan na ñëw ci lu mel nii dañuy xëcc ci kii pour yurlu gàmmu nga xam ne Rasulullah suuf si nag suuf si nga taxaw tey dafa màndi alxuraan ba léegi sëriñu daara dafay am ma nga ne Tiwaawan la jóge oustaz Mbay ma nga ne te ñi ko jiitu ay naara fi daan ñëw nekk fi ay sëriñu daara yore kër gi naar yooyu jóge fa ku ñu Omar Diallo kookoo ma jàngal man jàngal sama mag yi gaañu jàngal samay sœur ak ñëpp génn na àdduna ba mu génne àdduna ay fan lañ ci teg jëli oustaz Mbay ñu indi ba léegi nii kër gi dafa màndi alxuraan këru Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam kon gàmmu gi ñu ngi ciy invité jullit yëpp ñoo ko bokk. gàmmu gi lu ko waral. gàmmu gi sant yonent bi rek sallallahu taala alayhi wa sallam ndax yonent bi lu ñuy bind Rasulullah tax ñu am ci ndigal ci awan nag
ñi sos daara bi waa Tiwaawan ñoo sos daara bi ndax sama papa suñuy waajur taalibe Seydi Hadji Malick lañ ñëw di liggéey fii liggéey bu sell ndax nit ku ne sa teraanga fa mu nekk rek fa nga dëkk teraanga moo leen fi indi ñu koy doxal sam ci fi tarixa tijaan ak mag ña fa newoon muy law di law ba agsi fii kon gàmm gi sant rasulullahi la di taalibe Seydi Hadji Malick moo waral lii cosaan la dafa yàgg moo tax du benn nit du man rek du man di sant njaboot yëpp nag ñoo ci jàpp lii boo ko gisee xam ne benn nit mënu ko njaboot gi yeeg waa dëkk beeg ñëpp ñu ciy gërëm nag bu baax le président Macky Sall ak le premier ministre foofa laa yem ci ñooñu le premier ministre ak Mouhamadou Boun Abdallah Dionne di gërëm directeur général Sénélec il n'a pas parce que boo gisee ni mu résoudre le problème énergétique monsieur Matar Cissé ak agent yi nga xam ne vraiment résoudre na presque lu mën a luy suqali doomi aadama kon yàlla na ko fi yàlla yàggal moom Matar Cissé directeur général bu Sénélec liggéey na fi liggéey bu rëy jàppale ñu si bu baax gis nga lamp yi ni ñu leere te bari Matar Cissé la jëfam la te noonu la def nag parce que man c'est mon métier l'énergie je suis expert en énergie kon xam naa li may wax je pèse bien mes mots kon ñu ngi koy gërëm di ko sant di gërëm aussi le maire de la ville premier magistrat di gërëm le préfet tous les chefs de service yi fi nekk dégg nga di gërëm sumay xarit ñoom ñëpp dañu ñëw kenn manqué wul ay Mamadou Ka Mamour Dieng ay magam sax dama dajeeg ñoom suñ benn soxnaa ngi fii Lotte Dieng ak Khady Ndiour ñii dañoo doon ñoo xam ne suñuy wëllëre lañ di suñuy mag ñoom ñëpp ñëw ci gàmm gi dañu ci jàppale ñu leen di gërëm sax ñoom Mamadou Ka Armando ku lim Dioum Omar Dieng maanaam daal bari nañu Mamour Dieng ñoom ñëpp dañoo dagg seen i soxla ñëw vraiment kon gàmm gi wax dëgg yàlla suñu waa mbokk lébu yi parce que ñun ñu ngi jógee Cap Vert la famille Seck Ndiaye Atoumane tous les lébus du Cap Vert ñu ngi fi actuellement ñëw mbir ngir gàmm gi bu ñu xëyee dañuy yendoowaat ak ñun ci journée bi def tuuru famille yu Ndiayeen nga xam ne ñooñu kenn mënu leen a fay ñu ngi fi te duñu tàyyi ci dara nag booleeg seen ñaqat lépp rek ak seen coono. kon organisation bi lépp mat na daal. lépp mat na dana am cérémonie officielle nag tey à partir de 17h dañuy commencé bu ñu jullee takkusaan nii rek dañuy commencé cérémonie officielle bi bu ñu paree cérémonie officielle bi commencé gàmmu gi fanaane ko ba bët set noonu daal lañ koy doxale Tamsir Sakho moo koy gàmmu ak El Hadj Abdou Aziz Baye Tamsir Sakho ñëwul El Hadj Abdou Aziz Baye mi ngi ci yoon barkalla macha allah. waaw sa kàddu yu mujj. sama kàddu yu mujj mooy sant ak gërëm rek sant ñëpp sant waa dëkk bi sant mbokk yi sant waa kër gi mbokk yëpp wax dëgg yàlla ak ñëpp ci jàpp rek waaw pour kuy xoolee sax di yéene lu baax sax maa ngi lay sant di la gërëm ndax man ngaa bañ a kii sax waaye yéene nit ki lu baax rek yàlla moo tax donc ñu ngi gërëm ñëpp di ci nag invité jullit yëpp amul xaaj ak seet. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ma faat ne yow yaa Serigne Ousmane Ndiaye. Alaaji Ousmane Alaaji Ousmane Ndiaye nekk xalifa fii Serigne Omar Ndiaye Atoumane Baol Média FM mi ngi lay gërëm. jërëjëf. kon mbokk yi mu nekkoon Alaaji Ousmane Ndiaye nekkoon xalifa général bu Serigne Omar Ndiaye ci màggal ci gàmm nga xam ne Serigne Ousmane Ndiaye daan na ko def fii te tey nekk juróom-ñeenteel kon mbokk yi mu nekkoon Serigne Mati Sall Gueye fii ci Mbacke Baol ngir Baol Média FM. المسروح للعالم وصلي يا إلهي واجزيا أبدا على محمدنا المختار في القدم عواتك كنا أبكار الحليمة عندها من بني سعد ذوي الكرم وصلي يا إلهي واجزي أنا
أبدا yéen a ngi déglu Baol Média FM waaw léegi mën ngeen ñu déglu nu mu leen neexee ak ci seeni téléphone portable waaw su fekkee ne télécharge ngeen application bii di Tunnel Radio wala boog ngeen télécharge Sénégal Radio ngir yeneen leeral mën ngeen ñëwoo ci 33 979 38 46 33 979 38 46 wala boog ngeen woo ñu ci 30 103 78 94 mbokk yi Baol Média FM du tàyyi mukk ngir dab seen bànneex